jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi si pour 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar bu doy waar lool. Ousmane Sonko njiital Pastef mi nga xam ne niki fan yi nag la ñu ko teg loxo daat koy placé sous mandat de dépôt tey ji nag jot nañ benn xibaar bu doy waar lool ñuy xamle di wax na ginnaaw grève de la faim ba nga xam ne doon na ko amal moom Ousmane Sonko jamono ji nag mu ngay bëgg ëpp ay loxo tax rek daan nañ koy rawale ca l'hôpital jamono ji daal li nga xam ne rek moo di ak wér gi yaramam jamono ji nag daan nay doy waar lool tax rek daan nañ koy rawale fa nga xam ne rek moo di ca l'hôpital ka joxe bi la xibaar nag moo di Ousmane Diagne jamono ji sax ñi nga xam ne rek ñoo di waa Pastef génn communiqué di wax ni rek loolee dëgg la ndax kat ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ginnaaw grève de la faim ba nga xam ne rek doon ko amal jamono ji nag daan nay ëpp ay loxo ba tax rek jamono ji daan nañ koy rawale fa nga xam ne rek moo di ca l'hôpital waa Pastef nag mer ba futtu di dànkaafu askanu Sénégal di wax ni rek lépp lu daal Ousmane Sonko daal Macky Sall moo ko daal teg ndax kat la mu ko def jaaruwul benn yoon jàpp gi mu ko jàpp daal nekkul loo xam ne lu jaadu la mu nekk loo xam ne nag situation bu doy waar la actuellement ci réew mi di Sénégal keneen ku ñu jàllale wala keneen ku ñu yóbbu fa nga xam ne rek moo di ca l'hôpital mu di rek Cheikh Bara Ndiaye jamono ji nag moom itam daan nañ ko yóbbu fa nga xam ne rek moo di ca l'hôpital ginnaaw grève de la faim bi nga xam ne rek doon na ko amal moom Cheikh Bara Ndiaye moom itam jamono ji daan nañ koy yóbbu fa nga xam ne rek moo di ca l'hôpital